yaa ngi nooyi wallahi maa ngi nii nooyil de soo nooyil ma wóorul maa ngi jégalu ci aha voix bi dama xaw a soj moo tax. ok En fait sànq ba tey genre fi nga doon ne bu imam booy julleeg imam maanaam booy julle ci juma bu nekkee si ginnaaw am na fa xaw a flou sama bopp bi moom laa bëggoon mu leer danga nekk imam moom mën na ne sami allahu liman hamida ku topp ci moom mooy ki topp ci ginnaaw imam moom mooy ne rabbana wa lakal hamd léegi ñi nekk ci ginnaaw maanaam ñu topp si ñi nekk ci ginnaaw léegi ñoom rabbana wa lakal hamd kese lañ war a wax yem ci ndax xam naa ne boo jul yow kese dangay ne sami allahu liman hamida ne rabbana wa lakal hamd mais fi mu bëgg mu leer ba xam dañu nekk ci ginnaaw imam ñoom rabbana wa lakal hamd kese dañu war a wax wa ilaa foofu fulu ci man ñu nekk ci imam bi farata bi mooy ñu wax rabbana wa lakal hamd loolu mooy farata bi d'accord loolu mooy farata bi ñu wax rabbana wa lakal hamd mais mun na cee teg hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii loolu du farata loolu lu ñu sopp la mooy lii ma mujjee wax ni lu ñu sopp la du farata mais rabbana wa lakal hamd bi mooy loo xam ne mun na ko loolu mun na ko wax am ñu ne farata la ci moom waaye bu fekkee dafa topp ci imaam na farata boobu du ko sujootal ñaari sujoot léegi kon par exemple am ñu ne sunna la ci maamum bi d'accord fekkee dafa toppoon ci imam léegi genre mu ne sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd donc cela veut dire que erreur la ça veut dire que genre bu toppee si imam moom ci boppam mu ne sami allahu liman hamida ne rabbana wa lakal hamd kon erreur la loolu lu gën a war mooy moom rabbana wa lakal hamd la war a wax waaye du yàqu julli bu waxee si wala yàqu julli sama ragal kat moo tax maa ngi déedéet rabbana wa lakal hamd mooy lu wër loolu war a wax waaw d'accord merci beaucoup vraiment loolu moo xawoon a ful sama bopp parce que dama am habitude bi léegi du coup bi nga ko waxee dama tiit ma ne waaw man baa yàqul sama julli et tout non t'inquiète kontaan naa trop merci fàtte naa kii may ma tuuti ma réfléchir si question ngir yàlla tuuti rek s'il vous plaît ok comme mun nga fay sa micro ku am question ku mënul yëg bindal question bi Adja dina ko lire incha allah léegi Adja mun nga noter naam kan moo la jiitu tim xaw ma lan tim lan Oustaz waaw li laay laaj ci seen sàmba yi dama ngaa mës a dégg mun a ay yàlla sàkk na jaam yoo xamante ni suñ ko waxoon balal iblis suñ ko waxoon bul taxawal yowmal xiyaam du ko taxawal wax jooju laa bëgg laaj ba xam na da dalil ndax wax jooju moom wérul wax dëgg fa yàlla mu ne la aat day ñëw ci alquran du ko yàlla waxe li kulli ummatin ajal yàlla wax ci alquran ay aaya yu bari man kaana yuminu billahi wal yawmil axir ku gëm yàlla ak bis penc yàlla di wax wa yawmal qiyaamati yawma yanzuru al mar'u ma qaddamat yadaahu yawma yunfaxu fi suur yàlla tudd ay bis yu bari da yawmal qiyaam day am wax lu fay am taxaw naan diw bu ko ñaanoon sax du am loolu wérul yàlla lu muy def lu benn mbindeef moo koy teggi la yàlla waxam du ko teggi inna allaha laa yubaddalu qawlu ladayya la yàlla wax yàlla mu ne man samay wax duma ko changer duma ko soppi yàlla nekkul kuy wax far di ko soppi déedéet loolu mbindeef a koy def loolu tuutil yàlla la kawe mbindeef wax jooju waxu bakkal la boo xam ne tegul fenn naam barakallahu fiik ak tamit dama koy gis mu naan ay lii nii mu ni kon bàkkaar ñaaw njort xajut si àdduna wax ju tamit dëgg la ba xam am na tamit mu ne bàkkaaru ñaaw njort xajut si àdduna moo gën a dani bàkkaar ñaaw njort xajut si àdduna non bàkkaar bu gën a bon moom mooy bokkaale te bokkaale xaj na ci àdduna nga waxam nga moom dafa jërë bokkaale yàlla wax ni ku ci faatu du la ko jéggal te moom mooy ci àdduna nit ñi di ko doxaale yow ay waxu sufiyanke yoo xam ne vraiment seen wax yooyu ñuy wax xam nga sufiyanke yow mën a garaawul ay wax quoi fekk garaawul pour moom nag wax na lu extraordinaire ko wax na affaire bu ñàng noonu ba toog fekk waxul puudar waaw sufiyanke moo mel noonu quoi dafa mën ñàngal job quoi fekk job bi ñàngul dafa oyof waaw jërëjëf waay jërëjëf merci maa xamul la trop moo tax ma nga mas a gis mu koy wax kat ma ramay tax ma laajte ko loolu moom vraiment du waxu dara quoi du waxu dara
xayaaka rabbi lay bari fii mbokk yi bu leen fàtte suñu mbokk ndey naxate jonn wàcce leen ma numéro bi avant may avancé wàcce leen numéro bi suñu mbokk ndey naxate jonn bi nga xam ni ba ndaw si saaga yàlla mu mer ba ndaw si la mu saaga yàlla mu fay ko ci sëriñam ñu jaay ko ci doole tëj ko dafa war a génn incha allah fii ak juróomi fan wala juróom benn fan léegi nag xam ngeen ni lu bëri ci mbiram dafa taxawoon dafa war a defaat ay cours de rattrapage ak business am voilà loolu yaakaaru ko lu dul ci ñun ay mbokk jullitam au moins bu génnee ñu ne ko lii say mbokk jullit ñoo la ko dajaleel jox la ko mu yëg ni am na fu ko ay mbokkam toll waaw jigéen la bàyyi ñaari doom yu jigéen business am taxaw incha allah bu ko defee ñu yóbbu ko école boo xam ne bu baax la na ci mën a def cours de rattrapage ci lu gaaw mu dellu si waat ci liggéey bi waaw vite fait incha allah comme jàpp leen ci numéro baa ngi noonu 77 935 11 53 77 935 11 53 Mouhamed Sakho voilà jàppale leen seen mbokk incha allah naam Zeynab da nga sa beneen question bi dafa leer Adja yaa ngi noté ah ñëw na waa dama ne dama bëggoon a xam Adja bul nelaw de salaamaaleykum wa rahmatullah law ma de dafa nelaw de voilà waa kay je disais boo sujjootee teg sa jëbi ci suuf est-ce que booy am nga fa lañ ne da ngay gën a jege yàlla léegi dama bëggoon a laajte ba xam tam mun nga fa ñaanee genre sa ñaan boo waxul ci arab nga wax ci beneen làkk bu dul arab du yàq sa julli lu gën a war nee nañ mën nga wax sa beneen làkk waaye bul génnee baati bu ko génnee ci génn bi na yam ci biir d'accord na yam ci biir waaw d'accord c'est très bien léegi beneen bu ci des comme par exemple tisbaar xam nga ñeenti rakk la léegi premièrement ñaari rakk yi njëkk nga def fatiha ak saar léegi ñaari rakk yi mujj mën nga def fatiha kese est-ce que c'est bien aussi ou bien day yàq julli naam loolu sax mooy lu ëpp yenn salaasalaam def ñaari rakk yi mujj fatiha kese d'accord merci beaucoup ça jazakallahu xayr pour mu nekkoon sama inquiétude maa ngi lay jaajëfal bu baax merci il faut aussi nga yombal ma benn panel je fais de mon mieux pour di jéem a jàngal samay mbokk aussi te aussi bu fekkente mën naa am fu ma lay jotee fa gën a accès si wa ilaa keneen aussi je sais pas ku mënti doon rek comme ça ngeen gën ma say jàppale parce que je fais de mon mieux pour aussi di jàppale ay nit donc damay soxla yenn saa yenn question pour ma mën a jàppale ñeneen ñi aussi s'il vous plaît. ok envoie message ci compte bi. d'accord incha allah yal na yàlla defal jàmm jazakallahu xayr asalaamaaleykum. naam Mouhamed bu ci suuf Mouhamed. allo. borom aussi naam. allo waaw salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. man Mouhamadou Mbengue. yaakaar naa léegi Adja dajale nga question ya. Adja bàyyi bu ñu rahmatullah ñi nekk ci kaw bu ñu paree après nga ñëw si question bi. naam Thiori yaa ci toppoon bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. yàqullah. Oustaz Alpha maa ngi lay ziar naka yi tey. delloo ziar. waaw man dafa amoon benn question bu may laajte mooy sànq dama dugg si laaf bi dégg nga ne sëlmal ponk la n'est-ce pas loolu nga wax. ponk la naam. waaw mais dama jàngoon ci Laxdari mu ne dafa bokk ci faratay julli wasalaamu ak sëlmal wa julusuhu alladi yuqaarinu loolu daal bëggoon naa nga leeral ma. parce que dafa waaw loolu Laxdari maalikee ñoo ponk farata la ñuy wax ñoom duñu wax ponk istilaaxaatu maalikee yi ruknu fard lañ koy wax waaw ñoom ole ñu ne ponk ñoom farata la ñuy wax nam mu ci ponk te Laxdari mazhab maalik la comprendre waaw ñoom ponk fard la ñuy utiliser waaw xanaa bi lay Shaafi'i yi nag ñoom ñoo naan ruknu comprendre d'accord ok yàlla na yàlla sàmm la ok jaajëf amiin amiin barakallah xeer barakallah xeer
waaw une femme. Rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Daal ñoo def yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah maa ngi sant yàlla. dama moon question que ni soo amee ñaari jabar aha alors que kenn ki day sol 3 mètres aha kenn ki day sol 4 mètres wala 5 mètres aha alors que su fekkee da ngay joxe da nga leen di tolloole juste wala ku nekk lu muy sol kooku loolu toll noonu nga koy jox. non ku nekk lu ko jot nga koy jox. non non pas kii di sol 3 kii dafa gàtt kee dafa njool ku gàtt ki nga ne comme que 3 mètres lay sol rek kee tamit 3 déedéet loolu maandu mooy ku nekk parce que kii bu solee 3 mètres day jot nga jox kee 3 mètres boobu day dolli day dem dolli leneen ku nekk lu muy sol lu koy jot loolu nga koy jox mesure am nga koy jox waaw même bu fekkee kee xaalisam mooy ëpp sax li nga koy jëndee loolu mooy loolu la war a demee. d'accord beneen question bi que ni bu fekkee ni dañu wax jigéen mën na jiite ay moroomu jigéenam léegi yan sart mooy tase pour mu doog a mën a jiite ay moroomu jigéenam. bu fekkee moo leen gën a jàng ya ummul qawm aqra'uhum ku leen di jiite mooy ko gën a jàng topp ci ko gën a xam xadis mën na leen jiite te seen digg lay nekk ci lu gën a wër. genre soo nekkee si dëkk boo xamante ne si pour nga li xaab day difficile parce que ak comportement dëkk bi ñuy fi ma dëkk mu bëgguma ko tudd. ok comprendre lu gën a wër mooy jigéen mën na bañ a liqaam. changé. waaw jigéen mën na bañ a liqaam loolu lu gën a wër. jërëjëf merci loolu laa amoon comme question. yal na yàlla saxal la barkeel la. amiin amiin jazakillahu xayran barakallahu fiik. Grand Mbaye. Mbaye le grand man damay jum di wàccee nit ma abonné quoi Grand Mbaye newu fi acca comme ku ci tegu mooy sang bi. waaw sama sëriñ maa lay ziar bu baax sëñ Oustaz j'espère que yaa ngi ci jàmm. maa lay ziar sang bi naka mu. waaye sant yàlla bu baax alhamdulilah père de fi mu toll nii may nga ko mu wax fi mu toll nii père de xam naa ne nee na mi ngi moo soxna si tëdd waaye xam naa ne yaakaaruma ne soxna si da koo mere mi ngi wax rek jëmale suba. non père xam nga rek père xam naa ni. non mag buur la dafa dencoon ay affaire quoi. ok mag buur la fi mu toll nii. waaw mais maa ngi lay ziar bu baax waaye sànq damaa dégg nga ne père. boo ma bindee dinaa la tontu yow mais Oustaz yow doo tontu kenn yow bi ma la bindee yaakaar naa ne yàgg na de. non bul wax loolu. yow kay bi ma la bindee yàgg na de. non loolu kañ la. waaw kay loolu moo tax kay ba nga ko waxee ne ko bind ma boo ma bindee naa la tontu ci laa ne ko xaaral ma yëg nag. baa ma jox la benn numéro direct nii. waaw léegi kon jox ma nga xam ne li ma la bëgg wax fi mu toll nii waaye nag dama laa bëggoon a invité loolu moom dama bëggoon nga xam ko moom bëgg nañ laa invité trop ndax nit ñi mooy envoyé seeni message naa ne dañoo bëgg nga invité ko léegi nag dama lay laaj ndax suñu invitation di nga ko nangu wala déet loolu laa bëggoon de wax dëgg yàlla suñu sañoon invité la nag wax dëgg yàlla. waaw léegi yow nañu waxtaan rek yow bind ko après. am nga telegram ah. am naa telegram am naa whatsapp am naa lépp. léegi da ngay def arobase. attends. arobase abu. xaaral ma bind ko. Férouz bindal ko ci suuf sama telegram. arobase abu trait Aliou. arobase abu. trait voilà mu ngi nii kii bind na ko xoolal ci suuf Férouz gis nga bii ngay gis nii. ok xaaral ma copier ko nii. waaw noonu. ok copier. ok. bon yow moom vraiment bon la ma jot a seetaan bon nit ku respecté nit nga ko puis ku am yar nga ci nit. bon dëgg fa yàlla moom. non Oustaz non ñun nag ma wax dëgg yàlla du ma wax man waaye Oustaz ñun nag wax dëgg yàlla. kenn ku nekk la nga gëm yaa ko gëm ñun dañuy laajte rek question la yaay tontu li la neex nga wax ñi déglu la après buñ paree dem nañ buñ fekkee ne am nañ samay modérateurs yi bëri nañ bu fekkee ne nit dañuy gis muy bind loo xam ne nii jaaduwut te duñ poser question yoo xam ne nii c'est personnel ndax yooyu ñun bokkuñ ci donc ñun ci wàllu diine ci wàllu l'islam la ñuy waxtaan donc lépp loo xam ne nii ci personnel la ci nit la jëm ñun loolu dañ koy tere donc duñ ci bokk et commentaires yi tamit luñ ci mën dinañ ko dindi donc noonu la ñuy doxee donc invitation la boo xam ne ni ñu bari dañ koy wax
ñi invité la loolu moo tax ma ne woon naa yéeg tamit waxaale la ko peut-être gisoo sama message donc moo tax ma yéegoon rek wax la ko ñu ngi jégalu nag bu baax a baax ci temps bi ñu jël wax ak yéen ñu ci jégalu bu baax a baax dinañu teg incha allah. incha allah jërëjëf di la jaale maire bi. waaw jërëjëf waay yàlla ko yàlla yërëm. amin yaa rabbana ñu amin yaa rabbana amin jërëjëf kontaan naa maa ngi jégalu ñëpp nag jërëjëf. amul muskila jaajëf. salaamaaleykum wa rahmatulah del leeralaale compte bi tamit des fois du yow kese yaa koy yor mi waaw moo tax des fois yenn message yi doo ko gis waaw ñu ko yor bëri na tamit loolu léegi nag maa fii mën na ñëw quoi indi say question sama taw bu baax bi. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. Oustaz ki dafay laajte nee na ndax booy julli ci biir julli bi mën nga réciter même surat bi ba julli bi jeex boo defee Fatiha mën nga ci teg saar bi nga ciy teg mën nga ko ci teg maanaam ci julli bi yëpp daal comprendre nga. maanaam julli bi yëpp même saar ngay tari. waaw boo taree Fatiha ndax mën nga tari même saar ba julli bi jeex. même saar ba julli bi jeex. waaw même surat bi deuxième rakk bi même surat bi. maanaam tey julli bi bu nekkee ñaari rakka nga def Fatiha indi surat falaxi wala naasi. neen si deuxième rakka bi nga defaat Fatiha indi surat falaxi wala nga indi naasi. même en fait même chose. naam loolu dagan na même saar bi nga jàng ci première rakk bi nga jàngal ko ci deuxième rakk bi naam dagan na. deuxième rakk bi. amoon na benn saar bu ko doon def moom ixlaas rek la doon tari ñu wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne laaj leen ko la moo tax mu ne dama ko bëgg mu ne bëgg bi nga ko bëgg mu ne dugal àjjana te ñaareel bi mooy chartante wuñu ni rakk bu ne da ngaa war a tari saar wala aay bu wuuteeg ba nga tari woon loolu chartante wuñ ko fenn ci julli loolu mën na nekk lu dagal la waaw. naam kii moom nee na ba xam ndax tey ngay julli sàcc dugg ci sa biir kër naka ngay réagir. naam boo xam ne da koy sàcc dem da lay lor mun nga dagg julli bi mais na nga sëlmal nag lu ñuy tere mooy dagg julli sans sëlmal na nga ne asalaamaaleykum donte da nga taxaw après nga dem yàlla boo xam dañuy firi yaa lazina amanu wa tubtilu amalakum te bu leen yàq seeni jëf wala yar boo xam ne yàq jëf da cee bokk nga julli dagg julli saa nga sëlmal waaw moo tax fu boo doon taxaw wala nga toog ne asalaamaaleykum après nga jóg lijjanti loolu parce que lor la te lor boobu da nga ko war a lijjanti parce que mun na jël sa alal nga xëy après julli ba pare doo am loo añee doo am loo jox xale yi comme mun nga dagg julli bi ci circonstance yooyu noonu wala xale bu bëgg a dal ci danger nga dagg julli bi wala nit ku bëgg a dal sa kaw nga dagg julli bi yooyu yëpp dagan na wala lenn lu bëgg a daanu ci kaw nit ñi nga dagg julli bi yooyu yëpp mën na nekk dagan na wala jaan buy waaj a ñëw si yow wala jiit wala leneen mën nga dagg julli bi waaw bokk bindal leen ma tawajjuhaha maa ngi leen koy wax nee naa leen war a dellu ci mawt subhanallah bu live bi neex ba ñu fàtte bind tawajjuhaha naam bu leen ko fàtte de dafa am solo kay dafa am solo naam léegi mbokk bi nee na maanaam boo jullee ba toog di taaya foofu noonu ndax baaraam bi ndax c'est obligatoire wala sa baaraam bi ngay tàllal nii. tàllal ko c'est obligatoire tàllal ko du ñu wax obligatoire la sunna la tàllal ko sunna la. tàllal ko ba taaya bi. naam ñu wute nag da nga ko war a yëngal wala nga war a tàllal rek bàyyi wala cee wute waaye tàllal bi sunna la naam tàllal bi sunna la toogaay bi moom mooy ponk toogaay bi ponk la moom mais tàllal bi sunna la tawajjuhaha dafa am solo arab bu bees la boo xam ni xaa bi nee na ñooy ci mootu lay dellu singulier waaw. tàllal bi man dama seetlu am na benn jàkk bu ma doon jullee en fait Sénégal mais comme ci weeru koor bi bu ma juumul
man dama tàllal nii mais mère bi nekk sama wet su nit la de mais dafa def nii sama baaraam comme ni ma ko tàllal nii mais moom daf ma genre def comme ku bankat def nii sama baaraam quoi. booy taaya. waa ah mère boobu daa xamul rek mère boobu daa xamul rek xam nga Sénégal boobu man maa ngi fàttali ba muy nekk xale ba muy njëkk a def nii benn paa dafa ma dóor paa bi dafa ma dóor dama tellit jëppit benn paa tukulóor damaa foogoon baaxul waaw ba dama demee di jàng bu màgg moo xam ne nekkate paa bi moo nekkoon ci Europe moo xamul woon dara. ah d'accord jëppit cekk mbër ma jëppit. léegi dafa am mbokk bu posé question mu ne booy day sangu farata maanaam day sangu set ci biir sangu set bi dafa ngelawal muy laajte ba xam ndax sangu set bi day continuer wala daf koy reprendre. non da koy reprendre ci lu gën a wóor da koy reprendre sangu set ci diggante bi boo ci ngelawalee wala nga saw dafa mel ni jàpp rek boo ci ngelawalee wala nga saw wala nga kii da ngay reprendre loolu waaw loolu lu gën a wóor. naam kii nee na maanaam boo sujootee ndax est-ce que ci biir sujoot bi mën nga fa wax sa langue maternelle en fait langue bi nga nàmp daal ci sujoot bi. naam mun nga ko wax waaye am na problème mun nga ko wax waaye bu mu génn bu mu nekk luy génn lu ngay prononcé mu génn ayam ci biir put bi naam. am na ku posé mu ne waa ji saaxo nee na leen yonent yi njëkk a jàll avant sallallahu alayhi wa sallam Alxuraan kese lañ doon topp donc lan moo tax ñu ñëw ba fii di topp sunna bëgg nga indi ci ay leeral. waaw yonent bu ne daa am sunna yonent yi njëkk yi topp ñu alxuraan sax loolu dul dëgg wax jooju du wax yonent bu nekk daa amoon téeram yonent yàlla Musa tawraat moo nekkoon téeram pas alxuraan comme jëm mi wax ni yonent bu nekk alxuraan la toppoon loolu wérul yonent bi alxuraan mu ngi ko wàccee ci Muhammad yonent yàlla Isa alxuraan wàccul woon am na nag Isa rek am na injilam am na yeneen àtte sax yu fa nekk yoo xam ne nekkul ci alxuraan am na nag li nga fay fekk comme kennal yàlla wéetal yàlla ak histoire yonent yu jàll yi loolu mun na nekk benn waaye pratique am yenn pratique yu nekk ci injil nekkul ci alxuraan Zabour la yàlla wàcce woon ci Daawud Zabour am na lu fa nekk lu nekkul ci alxuraan comme wax ni yonent yëpp yàlla alxuraan la wàccee ci ñoom loolu mooy njëkkul wër loolu amul loolu ku ko wax ñàkk a xam la naam yonent bi daa am sunna yonent bi dafa am sunna sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ne wa atiu llaha wa rasulahu da ngeen topp yàlla ak yonentaam yàlla li ñu koy toppee mooy alxuraan yonent bi li ñu koy toppee mooy sunnaam naam yàlla dafa ne fa in tanaza'tum fi shay'in boo leen wuutee ci dara fa rudduhu da ngeen ko delloo ci ilallah ci yàlla noo koy delloowee ci yàlla mooy ci alxuraan war rasul ak yonente bi ok loolu dafa nekk lu général fii ba yowmal qiyaam yàlla mu ne boo leen wuutee ci dara delloo leen ko ci yàlla ak yonentam fii ba yowmal qiyaam ok léegi ñun yonente bi newtu fi léegi ñu bëgg a jëfe aaya bi ma wuuteeg ajaa ci dara léegi ñu war a jëfe aaya bi delloo leen ko ci yàlla ak yonentam ci yàlla lan la alxuraan waaw léegi yonentam est-ce que yonente bi mu ngi dund dañuy dem ci est-ce que mu ngi dund ba ñu war a dem ci moom léegi fan la ñu dellu fan mooy xadis yi sunna bi moo tax ñàkk xam-xam dëgg la di wax jooju waaw gars yi bind leen tawajjuhu ibra arab bu bees la de boo war a dellu ci mawt waaw macha allah kii nee na ba xam ndax ku nekk ci école nga nekk di def cours ci digg bi dégg ñuy nodd julli ndax naka ngay def da ngay continuer cours bi wala soo mënul génn nag. ok julli daa am ci njëlbeenu waxtu am ci waxtu bu yaatu ñaari waxtu la en tout cas bañ a julli ba waxtu bi génn bàkkaar bu rëy la
wala soo mënul julli ci njëlbeenu waxtu bi fexeel balaa waxtu bi di génn di jàll nga julli exemple takkusaan nga julli si njëlbeenu waxtu bu ñu noddee bu ñu liqaamee moo gën waaye fekk da nga nekk classe maanaam takkusaan di 4h30 mënoo ko julli te xam nga ni 5h da ngay génn 5h da ngay wàcc mun nga xaar ba 5h parce que waxtu bi des na comme nga bàyyi ba 5h nga julli parce que foofu yëpp waxtu julli la mais nag julli ci njëlbeen bi moo gën waaye su fekkee nag am nga gàllankoor boo xam ne mënoo ko te di nga am mbooloo après bu dee góor xam nga ni yéen am ngeen élèves yoo xam ne mu ngeen def mbooloo mu ngeen bàyyi bu wàcc ngeen def mbooloo ngeen julli ndax tàkkusaan fii ba jant bi du soo waxtu tàkkusaan la comprendre nga bu dee jigéen nag nga xam ni moom aajowul muy ànd ak mbooloo bu nekkee classe bu fekkee xam na ni waxtu bi maanaam balaa jant bi di soo exemple julliwul tàkkusaan moo xam ni balaa jant bi di soo day génn classe mën na see julli mën na xaar ba génn classe mu julli waaye fekkee xam na ni classe bi du ci génn balaa mu ci génn jant bi day dugg du mën a julli comme kooku balaa jant bi di dugg daa war a julli day génn force dem julli ji ndax bu xaaree ba jant bi soo ba waxtu bi jàll loolu bàkkaar bu rëy la naam bind leen tawajjuhaha arab bu bees la rek Ahmed yow sa question na xaar tuuti dafa am ku demandé ba xam Adja waxal tawajjuhaha moom kay bu live bi neex ba ngeen fàtte tawajjuhaha léegi waaleykum asalaam wa rahmatullah arab bi moo ma gënal nag arab bi xam nga man laay ko ma français tawajjuhaha oustaz lan lay signifié mooy jublu ba mooy sëriñ bi dafa ne waaw mooy jublu sëriñ bi dee ne sëriñ bi ak dëgër fit sëriñ bi dafa ne wa anna al mawta alladi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala mu ne dee bu jublu bakkan yi bi yàlla wax ni kullu nafsin zaiqatul mawti bakkan mu ne day faatu mu ne dee boobu war a jublu bakkan yi mu ne dee boobu maxaa yàlla effacé na tawajjuhahu ilayhi effacé na ko moom du ko jublu moom sëñ bi léegi yibra nee na mooy defaadu sëñ bi ba toos nee na ko yow yaa gën a xam waa dama alpha noppil kii moo la gën a xam bindu sëriñ bi Oustaz li muy juum dafa bëri de déggoon naa ko tamit muy waxee ak baylo naan ay foloq déglu léegi yibra dama koy leer une dernière fois mu leer léegi yibra ba ma waxee waxal ma wax arab bu jub bi tawajjuhahu parce que dafa mel ni nga ne son lan nga ne sa maison exemple nga ne sa maison quoi moom mu ne son maison Ibra loolu la def léegi lu ci gën a garaaw nag téere bi daa juum de téere bi léegi mu bëgg a daw fee mu bëgg a daw fi ba ko kepp ci son maison boobu mu bëgg a daw foofu de léegi mu ne day sukkandiku ci téere bi te xamul ne téere bi daa juum léegi juum te téere bi moo gën a garaaw sax moom lu mu wax exemple téere bi xam la wax vous maison da bëggoon votre maison mu ne vous maison est-ce que comprendre léegi nag bu dem langage bu ci téere bi te xamul ku imprimante téere bi feuille bi kooku daa juum te xàmmeewul juumte bi mu ne téere bi loolu la bind fekk téere bi ci boppam ki ko imprimante daa juum dem bind vuuku léegi moom mu sukkandiku ci juumte bi nag waaw mu sukkandiku ci juumte bi en fait yow da ngay tegaate pression léegi ñu pare gars yi bi xëy partagé ko jàpp na ci kaaj pression bi moom fekk seen waa ji lañ mbaal quoi waaw mais Ibra nag dafa miin defet de non Ibra kay keroog dégg naa ko bay ma ko am waa ji moo dëgër fit moom defet yëfam la de borom tawajjuhaha en tout cas de tawajjuhaha bi moom daa ànd ak moom 3 mois laa jëm ak moom saa yoo live moom tawajjuhaha bi dina jolli waa Adja jëwal ci beneen bi kii moom nee na ba xam après rukkoo fan la loxo yi di nekk mooy boo siggee ci rukkoo waaw boo siggee ci rukkoo foofu ñaari wax la
amul xadis bu préciser na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jàppee oomi siggi ndax dafa teg loxo bi ci dënn bi wala da koo wàccee xadis dafa ne dafa delloo yax ba pala yax ya ca palaasam comprendre ngeen xadis dafa ne ba mu siggee yoonu saa ba mu rukkee ba siggi daa delloo yax ya ca palaasam wuute am ci ñaari borom xam ne yax ya ca palaasam nit ki yax yaam ay yaxam na mu meloon ca palaasam nii la mooy dafa delloo yax ya ca palaasam mooy na mu meloon mooy nit na mu meloon mooy nit buy dox bu nit du dox daan nii nit bu julliwul dafa nekk teg loxo du teg loxo waaw yax ya ca palaasam nii la nit meloon nit nu mu mel mooy loxo yi day wàcc loolu mooy cosaanu nit loxo yi day wàcc ñeneen ñu ne delloo yax ya ca palaasam ci biir julli la bëgg a wax mooy julli na mu meloon ca biir julli delloo ko fa ñu ne comme na mu meloon ci biir julli mooy teg loxo teg ñaari loxo ci kaw dënn waaw ba Albani ibnu Usaymin sax am nañ ci ay sànnante waaw comme ay borom xam sànnante nañ ci ay trac ba Albani ne bidaa la sax yëkkatiwaat loxo tegaat loxo ci kaw dënn bidaa la waaye nag xëy na cheikh bi foofu dafa xaw a mu baala duñ ne bidaa la moom loolu la gis moom cheikh parce que dafa jàpp ni ci saxaaba yi amul kenn ko def te cheikh bi ci côté xadis Albani rahimahullah côté xadis macha allah moom voilà bu dracé xadis rek après mooy loolu mara cheikh bi léeg-léeg boo wuuteeg moom masala moytul liir di liir la mu wuuteeg yow cheikh Albani soo wuuteeg moom ci masala maanaam loo jox exemple ci niqaab lu tax bëgguma liir téereem Raddul Mufhim ba mu ne moom burqa du farata te man dama gis ni farata la man loolu laa gis waaye téere bi tax bëgguma ko liir wala des fois non naa ko liir pour xam même tax léeg-léeg du ma ko liiraat su ma liiraat dina ma convaincre te chef yàlla da ko béy ci côté débat dafa aay maanaam buy débat ba istilal xadis yi soo mesure da lay convaincre léegi moom amee ay wax ci Albani loolu bi daal ne nit ki yax yi nii la meloon Albani mu ne yax yi nii la meloon mooy yax yi nit ki ay loxoom daa wàcc naturel léegi ñeen ak ñu ne ci biir julli la yenu salaa sallam dellool yax ya na mu meloon ci biir julli mooy nii la meloon comme borom da cee wute ñaari wax la waaye nag man dama jàpp ni ñaar yëpp ku ko def lu baax la ndax ñoom ñëpp ku nekk danga ko teg fu leer ci xam-xam comme ñaar yëpp baax na bu mu def baax na man moom damay wàccee sama sëggee ba si bi damay wàccee sama si man nga ma may ma pat plané quoi man wóor na ma ni mu ngay plané mu nga ca àll mu nga ca camion ca àllu États-Unis léegi kurus bi ñëw nañ ci wax naa la kurus bi oustaz déedéet waaw day laajte ba xam lu tax ñu ne lu tax kurus voilà ñu ne waruñu utiliser kurus ñaari wala ci borom xam-xam bu dee kurus la boo xam ni dañ ko tënk rek ci lim yi nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam digle maanaam exemple baaqiyaat sa subhanallah 33 weesu ko loolu dañ naan lu ñuy wax mooy ñaari wax la am ñu ne bidaa la am ñu ne gënul am ñu ne bidaa la am na ñu ne gënul Ibnu Usaymin dafa ne gënul mais waxul bidaa la ndax moom lim yi ka ko def dafa ne day bañ a fàtte te lim yu mu nekk ci kurus bi weesuwul yu sunna wax waaye gënul parce que Yonent sallallahu alayhi wasallam defu ko te saxaaba yi aussi defuñu ko te Yonent bi fekk na benn soxna bu doon jël ay xoox tànnam di ci wirde mu ne ko looy def nii mu ne ko konteel say baaraam ndax dañuy seede keroog yawmal qiyaama dégg nga Albani mu ne bidaa la lu tax mu nekk kurus nekk bidaa ndax amoon nañu seen jamono lu mënoon nekk kurus mais defuñu ko te Albani moom nu mu comprendre bidaa mooy lu Yonent sallallahu alayhi wasallam mënoon def ci jamonoom ñu amoon moyens yi ci jaamu yàlla waaye defu ko comme loolu bu ñu ko defee ci ginnaawam bidaa la te loolu laa gis moo gën a wër ndax amoon nañ seen jamono luy ñuró kurus maanaam xooxu tàndarma yi moo nañ ko jog ba def ko kurus def ci 33 def ci 100 mais defuñu ko ndax xooxu tàndarma yooyu soxna si doon jëlee di ci lim di ci wér di ci compter xooxu tàndarma yooyu day jël dafa jël palaasu wird mais ànd ak Yonent sallallahu alayhi wasallam amoon na moyen bi mu ngi fa woon waaye defu ko
boo tax ñu ne ko yenn saa lépp bépp jaamu yàlla boo xam ne amoon na moyen def ko amoon na moyen def ko ci jamonoom mu nekkoon fa waaye defu ko loolu bidaa la moo tax ma profité ñi naan avion bidaa la naa la waaye alpha kuddu bidaa la tërëm militaire bi nga sol bidaa la leneen téléphone bi bidaa la loolu mooy ñàkk dégg diine est-ce que jamono yonent bi sala amoon na moyen bi est-ce que amoon na téléphone voilà su ko amoon jàllale wu ci daaw ci waaraate rek mooy bidaa la loolu duñ ci werante jamono bu amoon avion yonent sala sa war a dem Màkka waru ko warul avion jamono amoon oto mu war a dem Màkka warul oto mu teg ko fa waru ko su boobaa dañ ne waaw bidaa la ndax jamono boobu moyen bi amoon nañ ko di moyen jaamu yàlla waaye utiliser wuñ ko mais seen jamono moyen bi daa amul woon kon loolu mënoo ko tuddee bidaa léegi wasifa seen jamono amoon nañ moyen bi wala amuñu ko woon amoon nañ moyen bi amoon nañ jàkk amoon nañ mbalaan bu weex bu ñu lal ci digg bi amoon nañ ko mënoon nañ am ay saxaaba yu wër mbalaan bi ñuy zikr amoon nañ ko mais est-ce que def nañ ko defuñu ko amoon nañu moyen bi mais defuñu ko moo tax ñun ñu ne loolu bidaa la bu fekkoon nag dañoo am moyen bi def ko su boobaa kenn dox bidaa la lii moo tàkkale lii lañu war a xam ci li nga xamante ni moom mooy bidaa naam wallahu alam léegi boo xoolee question bi affaire julli bi kii nee na maanaam nga nekk sa bërëbu liggéeyukaay julli gee fekk la ci liggéey ndax mën nga bàyyi ba yegg sa kër doog ko julli wala nooy def waxtu gee mu ngi jeex xaaja guddi mu ngi jeex ay minuit exemple bu dee Europe bu dee waaw bon Sénégal ba doon ngay julli fajar moins 10 moins le quart ça dépend moins est-ce que nekkul actuellement kii bi wàcc na ba 6 heures de moins 10 xaw ma moins 5 wala 6 heures moins 5 ok comme 1 heure minuit 6 heures ok minuit et demi day fekk heure gee passé na minuit et demi heure gee passé na ko war a julli balaa minuit et demi da ko war a julli balaa minuit et demi ndax bu fekkee xam na ni fii ak minuit et demi mën na si julli gee mun na bàyyi ba ñibbi kër mu julli ko en tout cas da ko julli balaa waxtu bi di génn parce que xaaja guddi ci la waxtu gee di passé te minuit bu jotee waxtu gee passé na Ceerno Alpha ay mu jatte incha allah léegi tarixa oustaz ci diine la bokk wala maanaam le mot tarixa souvent dañ koy gis ci alxuraan fa la yàlla waxee moo tarixa ci alxuraan waaw loolu lay laajte ba xam ndax tarixa ci diine la bokk tarixa comme on dit day signifier yoon léegi xam naa ñoom yoon ndax yoon boobu ban yoon la ok léegi yàlla nañ dem xool yàlla dafa ne anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu lii mooy sama yoon bu jubbi na nga ko topp su ma waxatee ñu ne ma da ngaa xas tarixa yi cay mu ne wala tattabi'u subula bu leen topp tarixa yi wala dañu xool subula la lay firi dafa ne anna hada sirati mustaqiman lii mooy sama yoon bi alquran ak sunna topp leen ko ci aaya boobu la ñuy mu ne wala tattabi'u subula yaa may dégg bu leen topp yoon yi si aaya boobu la ñuy wala istaqaamu ala tariqati boobu la ñuy langaa quoi lan mooy wàllu isa ala tariqati benn la de waxul ala turuqi de voilà loolu laa lay wax chaque jour dafa ne ala tariqati benn la bu ñu toppoon yoon bi ban yoon la benn la waxul deful pluriel singulier la yombal la mooy yoon yonente bi alxuraan ak sunna mais li ñu gis tey ay turuq la du benn turuq tariqa ay turuq la ok léegi ñu dem xool ok yan tarixa moo am Sénégal nañ dem xool léegi nañ dem xool pour ñu xam rek ci diina la bokk wala nañ dem xool tarixa Laayeen base bi lan la Isaa Laay yonente la loolu diina la loolu islaam la bu ñu nee waaw mooy yéefar lañ bu nee déedéet ñëpp xam naa déedéet la ñuy wax du diine comme loolu tarixa la loolu comme bokkul ci diine ku nekk diw yonente la loolu bokkul ci diine ok ñu dem tarixa tijaan bu ñu ne bokkul ci diine nag ça ne veut pas dire que dañ ne ay yéefar lañ déedéet maanaam loolu jëmmi boobu bidaa la yow dem indi ko mais waxuñu ñoom ay yéefar lañ
maanaam ci loolu ñu tënk loolu mooy bidaa ok tarixa tijaan lan la fan la fondé woo nit ku ne yonente bi faatu na ba am 10 siècle mu jóge ci bàmmeel la ñëw feeñu ma cheikh waxul gént de tijaan yu bëri bàyyi ñu ko xel lii tijaan yi jàng yi ñoo ko xam cheikh waxul gént cheikh dafa ne yonente bi daf maa feeñu jóge bàmmeelam ñëw yaqza mooy loo xam nekkul gént da koo leeral bu ne laa man dafa ne du sax ay nelaw cheikh loolu la wax bu cheikh jox ko wird lan la ko wax da ko ne benn wird bi soo ko wirdee benn yoon day tolloog alquran 6000 fois léegi est-ce que lii diina la mbokk yi yonente bu faatu bu am 11 siècle benn waay yonente bi jóg ci bàmmeelam benn waay rek moo nettali gisuñu yonente bi gisuñu fu ko yonente bi waxee gisuñu ko fekkee moom daal moo xëy rek nettali ñu loolu yonente bi jóge na bàmmeelam ñëw na jox na ma benn yu nee na ko benn bi soo ko defee ne tolloog nga jàng alxuraan 6000 fois bu ne yonente bi ne ko yow yaa gën la yàlla sàkk tàmbalee aadama ba tey yow yaa ci gën yow koo xam ne daa ñëw ne yonente bi leen man maa gën ñëpp koo xam ne dafa xëy ne ñu yonente ma faatu woon ba am 11 siècle xëy na yow ne ma yow yaa gën ñëpp mbokki loolu diina la tarixa tijaan fii la jóge wasifa jawahirul maani salaatul fatiha lii mooy salaatul fatiha di benn waaye bu ne yonente bi boo faatu ba am 11 siècle jóge ci bàmmeelam ñëw fekk ma Maroc fa ma nekk jox ma benn wirdu ne wirdu bi benn salaatul fatiha man yonente bi maa la ko jox benn bi soo ko jàngee dee toll alxuraan 6000 fois loolu yonente bi jàngalu ko Aboubacar jàngalu ko Omar jàngalu ko Ousmane loolu mission ba yàlla yónni woon yonente bi loolu bokk ci woon ba mu faatu ba mu 11 siècle mu jug jox ko benn waaye bu nekk Maroc te ñaar bi mooy kooku waruñu ko gëm da ngeen salaat ba mu faatoo la mission am jeex yonente ba mu faatoo waratuñu gëm leneen luñ ne moo ko indi mission yonente xam kañ la jeex ba mu faatoo la mission am jeex ñu waruñu topp yonente bi mission boo xam ne ginnaaw ba mu faatoo la ñun waruñu cee topp yonente bi yoonu ñu ko war a topp ci mission boo xam ne fii la ko bàyyi woon wax ko avant muy faatu ginnaaw ba mu faatoo ñu ne am na beneen mission ñun waruñu ko cee topp léegi loolu diina la loolu tarixa Baay Faal lan la ñàkk julli ñàkk woor ñàkk aji màkk loolu diina la yaa xayti bul la loolu diina la ko bu dee tarixa du diine fii lañ ko teg dafa leer dégg fekkee lii diina la rek tarixa diina fekkee lii du diina rek tarixa du diina dégg lii la dem léegi tey par exemple moom dafa en fait tey nga gis mbokk yi xaaral tawajjuhaaha bi gisatuma ko tawajjuhaaha bi na saf sax ci commentaire yi waay na saf sax gisoo leen tawajjuhaaha dafa commencé di kii di yëgal laay daal léegi moom dafa gis que ñoom par exemple fi ñu taxaw di dëggal seen affaire genre tarixa bi tey par exemple ñoom day en fait day dem ba daf ci am ñoo xam ne que ni day nekk entre doute ak certitude léegi mu am kuy demander ndax doute ak certitude ban moo ci gën a am ban moo ci gën a peser ci l'islam nga am doute. yonent bi nee na bàyyi li ngay dute dem ci li nga am certitude da maa yaribuka ilaa maa la yaribuka nee na li ngay dute teg ko fële li nga am certitude téye ko. macha allah waaw. bon li tax ma dugal question bi ndeysaan dafa am ku dugg panelu doomu imam ne moom dafa gis sunna léegi mais nee na daal dafa gis que ñii ni ñuy défendre seen ci li ñu nekk nii niñ koy défendre ba mel ni comme si en fait dañ ko gëm daal moom day xel bi day xaw a xel ñaar day dute. maanaam day dute ci lan. bon maanaam moom comme xaw ma ndax di nga comprendre oustaz comme par exemple moom dafa gis sunna mais day gis ne maanaam ñi dañoo jàpp fi ñu jàpp mel ni comme ci li ñu jàpp lu baax la ndax lu dafa dëgër daal fi ñu jàpp ñoom dañu gis ne dafa gis ne ñoom fi ñu jàpp dafa dëgër. ah waaw lu kooku seetaan moo koy def loolu. si kooku seetaan xam nga du ko bàyyi seetaan moo koy def loolu. waaw da gis sunna xam na ni sunna dëgg la mais seetaan moo koy jàppal yow li nga jàpp ni
sa maam nekk ci sa papa nekk ci yow benn xale bu ndaw bu ñuy wax alpha daal wala yow farag yàlla wala ñoom daal ñoo naa la sa lii baaxul. voilà seetaan boo koy def. si après moo tax ma ne ko nag waa Màkka loolu ay askar naam waa Màkka loolu yoon ne xale bi nga xam ne mooy ñu diine bu bees loolu lañ ko doon wax. innaa wajadnaa aabaana ala umma dañoo fekkoon suñu baay nekk ci benn diine wa innaa ala athaarihim la muhtadun waaw ci la ñuy topp loolu seetaan bi moo koy def mais gis nga dëgg yow da saa dëgg mooy li nga xam dafa tàbbi ci xol gis nga loolu tàbbi ci xolam mu xam ne dëgg la loolu lay dëgg. loolu moom mooy dëgg mais seetaan du ko bàyyi rek il faut seetaan indi ko waa sa maam yi da nga bëgg sa papa lu mu def da nga bëgg sa maam da nga bëgg sa nangam dafa benn albanais wala Macédoine dëkk Macédoine côté Macédoine xam nga dañoo bëri fii quoi dafa ñëw taay ba muy ñëwee pour commencer parce que moom xana fii la lu mu xam mooy mazhab Abu Hanifa ak genre la xam su ñëwee des fois dafa affaire ju koy wax di ko expliquer léegi mënul comprendre quoi saa yi dañuy wax ba dëgër bu ñëwee day def ay bidaa affaire muy def day def dëgër bopp mais bu ñëwee gis waaye commencé di changer commencé di tënku di def comme ahlu sunna yi lu ñuy def benn jour ñu dem di jël café te benn bar di jël café après bar fii bu ñu nee bar nag c'est pas naan sàngara de fii bu ñu nee bar mooy ay place café quoi léegi ñu toog quoi ñu expliqué mu ne doo yéen boole ma doon wax dama naan yéen da ngeen a yabaate quoi wala wax naan booy yu réew la yéen da ngeen a yabaate parce que man naka laay fekkee nekkee fële Albanie fekk samay maam samay papa di def lii yéen ay booy yu ndaw yoo xam ne yéen maa leen mag ñenn ñu ñoo maase ngeen bëgg wax doo lii baaxul la ngeen def boo baax mu ne mais par la suite mu ne ma dëgg la rek mu ne parce que lépp loo leen di wax da ngeen ko teg ci texte te man ñëpp leen luñ ma doon wax yëpp amul texte te lépp loolu wax man su ma duggee Google ma xool ko damay gis ni xadis baa ngi nii aaya baa ngi nii léegi man sama lu ma fekkoon sama papa sama maam di def damay dugg du ma ko gis fenn waaw ba kooku après dafa raisonné ak xelam jot te loolu mooy lu am léegi ndaw si dee ko ok lu la ibaadu yi di wax demal xool ko jàng nga léegi lépp am na ci làkk yëpp français anglais italien lépp ibaadu bi lii la wax ok demal nga wër ko dina gis aaya gis xadis ok lan la suufi bi wax suufi lu mu la wax dawal nga ko Google wallahi doo ko gis keroog benn femme daf ma woo Telegram daf ma bindu bokk wala donc dafa audio mu ne ma oustaz dama dégg tey nga wax lu doy waar nga ne Cheikh moo ne benn peru salaatul fatiha soo ko wirdee dee tolloog nga wàcce alquran 6000 fois oustaz loolu est-ce que Cheikh ko wax ma ne ko Cheikh ko wax kay mu ne ma est-ce que mën naa am fa mu ko waxee ma ne ko waaw mën naa la ko jox ma laaj benn mbokk mu jox ma ko def ci tradition bi jox ko mu ne lii moom lii dese naa gëm li Cheikh ko wax ma ne ko léegi da ngay xool oustaazu Tijaan boo yaakaar nga laaj ko ba xam lii Cheikh ko wax wala waxu ko nee na ba mu woowee oustaz bi da ko war oustaz ne ko waaw loolu Cheikh ko wax kay te muy dëgg te muy lu wër sax neen oustaz ko waaj ko indil taawilaat yi maa la Cheikh ndoom ay rubba qaari'ul Qur'aan wal Qur'aanu yal'anuhu ak lu kenn xamul mu ne noonu man damay gént wala lan mu ne kii may wax muy dëggal mu ne kii ma foog ne su ma ko laajee day weddi mais wax kii muy dëggal mu ñëwaat ci man di ma expliquer ma ne ko ah voilà mu ngi noonu ma ne ko man lu tax ma ne la dama laaj sa oustaazu Tijaan parce que xam naa la boo ko laajee day dëggal parce que mënu ko weddi parce que mu ngi ci waaw mooy ku lay feccal kii lu firi doom doon wax ku lay feccal bagage boobu mu ne moom loolu boo ko jaar ne moom yàgg na ci tarixa bi musul woon xam ni Cheikh wax na loolu ndax ñoom dañuy nekk ci tarixa bi rek di dem mais musuñu xam dañuy dégg salaatul faatiha dañuy jàpp ne ci yonente bi la jógee maanaam jàpp ñu ni ci Cheikh la jógee léegi ngëneel yu nekk ci salaatul faatiha leen ko nëbb maanaam ngëneel yi lan la fa Cheikh wax mbootu yow du leen ko wax parce que xam nañu am nay awaam yoo xam dañoo yeewu boo leen ko waxee dañuy jëli boobu la bàyyee fan yee sax maa ngi doon seen fii ci laay fi loolay cooli nag parce que léegi xam-xam yaatu na ku la wax nii rek ne ko léegi wëral
xoolal ubbil Google waral xadis bi da koy gis ci saasi la koy gis. naam léegi bàyyi ma bàyyi yeneen question ñëw. léegi mbokk yi bu leen fàtte kañot suñu mbokk Ndeye Ndaxate Jon dafa war a génn. dafa war a génn fii ak semaine bii di ñëw incha allah wàcce war leen numéro bi bu génnee au moins bëgg nañ jël benn somme teg ko ci loxoom voilà ay cours rattrapage yu war a def da ko war a fay business am bu taxawoon tamit au moins bu génnee xam ne ay mbokk jullitam am na lu ñu teg ci loxoom voilà ngeen ñu jàpp ci ñun ñëpp ñu fi ne kenn ku ne sa mën-mën boo ko ci defee incha allah te tamit war na génn sigi maanaam génn yëg ni moom kat am na ay mbokk déjà yëg na ko sax waaw parce que xam na ni prison ba lam fay lekk ak lam fay naan ay doomam lépp xam na ni mbokk yi la mais pour mu gën a nekk loo xam ne day nekk benn mbir bu ko xam dina ko touché quoi waaw dina xam ne ndekete moom ay mbokk jullitam bàyyiñ ko benn yoon te fàttewuñ ko te loolu dina ko encourager aussi dina ko motiver voilà dina ko motiver aussi voilà numéro baa ngi noonu mbokk yi di partager tur bi Mouhamed Sakho la Mouhamed Sakho waaw voilà bu ñu doon def leen ci waaw lu waaye am ku am 1 million defal voilà ku am 500 000 defal ku am 100 000 defal ku am 50 000 defal mu ngi noonu ku am 1000 francs defal voilà ah bokki def profil am nag dañu xaar tuuti rek bu génnee rek tuuti bu génn rek incha allah waaw ñu invité ko fi live voilà après bu leen neexee loolu yëpp ci signe de solidarité la wax dëgg fa yàlla lii yëpp ci signe de solidarité la waaw yàlla fay leen naam ci kaw grand bi day nelaw quoi Adja liiraatal